yaari istixfaar yu am solo la. bu njëkk bi moom nee na dees na ci sàkkoo xam-xam, dees na ci sàkkoo alal. moo tax mu ne koo xam ne dafa saxal lu mat diirub 2 weer yu toftaloo bis bu ne mu def istixfaar gi 100 yoon, yàlla dina ko jox ak wàll gu yaatu ci alal ak wàll gu yaatu ci xam-xam. aataahu llahu kanzan min al maal wa kanzan min al ilm. teg na ci nag wa laysa li hada al wird saa'atu muhaddada aw makaanu muhaddada. maanaam wird wi muy istixfaar gi amul wenn waxtu woo xam ne da koy jagoo ñu ne la faaw ci nga koy ci def. dangay fexe ba diirub 2 weer yi bis bu ne waxtu boo ko ci defee rek baax na limub 100 yoon. istixfaar gi mooy astaghfirullah alladi laa ilaha illa hu arrahmanu rahim alxayu alqayum badiu alsamawati wal ard min jamihi jurmi wa zulmi wa israfi ala nafsi wa atubu ilayhi. boobu mooy benn bi. ba ca topp nee na nag koo xam ne ak njaboot la bëgg, wa man kaana yatlubul walad falyaqul astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi 100 marra qabla adani subh bi nisfi saa fa sa tuqda xaajatuhu insha allah. ku bëgg ak njaboot daal na def astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi 100 yoon. waxtu bi mu koy defee nag mooy bala ñoo nodd suba, maanaam bu day bàyyi ba nga xam ne nodduk suba gi 30 minutes 20 minutes moo ci des, mooy genn wàllu waxtu, mu def istixfaar googu astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi 100 yoon. yàlla dana ko fajal aajoom insha allah.